ñaan suñu borom moo woon kii mën a gudd la ci jamono. ñu mboolem turandoo yëpp di ñaanal ñëpp yéen maa ngi suñu borom ak njëkkal barke Serigne Touba di rafetlu bu baax kàddu yi Serigne Moustapha Ndiaye Tullo di doon joxe leen jëmale ci soññi ak fàttalante ñuy sof foofu suñuy kàddu di layante biir fàttalante bu baax a baax ndax yàlla mu mën a jeexital ci suñu dund wala fii dañuy wax ni gili nga ko soññi gannaaw la ko doxante loolu moo tax ñuy waxtaane dundu mag ñi fi jaaroon te mag ñi ameel nañ leen bool suñu wéetee war nañ leen a ñaanal ñu wétti di ko war nañ leen a waxtaane ndax li fi nekk leen ñoom pour kër boo fi dem ñëpp ñu bàyyi ko di ràññal na bañ ñuy fekk luñu dara ñëpp la ngeen ci amélité ñooñu ne kenn waru leen fàtte war nañu fàtte wax bu ci nekk ndax dañoo dëkk seenu gerte di dund rek ci seen lëggéey di desaatu di dund ci seen wërsëg ba pare yor seen gerte alhamdulilah rabbil alamin tey ñu toog ci jataayu turandoo si am Mouhamadou Moustapha bu ko defee ñu fàttalante rek ci lu gàtt jëm jooju yàlla dogal mu mag ci njabootu sëriñ bi képp koo wutu gannaaw taxawaay ko mat sëkk boo xamante ni ñëpp amel nañ ko jukkal amel nañ ko boru ñaan ba keroog ñu koy fekk sëñ Thierno Diouf Lambaye daf ko mos a wax ni ko damaa bëggoon nga wax ma biisu góor nu muy mel ak biisu jigéen sëñ Moussa bi ko nga jublu ci lan mu ne ko bu ma xamee biisu góor nu muy mel ma dogal na ci tubay bu ma xamee biisu góor nu muy jigéen nu muy mel nga xool ci ko ñun ñëpp lu wax yow rek koy góor loolu taxawaay moo ko waral ki mu wutu nag day koo xamante ni nii néew te wuutu ndax day jëmm yoo xamante ni nii benn la suñu borom am amul ab ñaareel ñaar fukki téeméeri junni yeneen ak ñaar fukki junni ak ñeent suñu borom yabal ñu ñëpp kaw suuf ci seen biir ku mel ni seen tubaab yi moo tax mu wax ni xayaatan laa turaa li xayri moo ci sa dantaala ci xayr dund naa dund koo xamante ni du ngeen ko gis ci kanam seen tubaab amul koy seetlu ci histoire moo xam ne naan moom seen tubaab yi ñu gën a ko jiitu ñu ñuy ñëw ci gannaaw kon suñu borom moom la soow mu melal ko ñii mu ko melal loolu coobare suñu borom la tabaaraka llazii biyadihil mulk wa huwa alaa kulli shay'in qadiir yàlla ñu man lépp moo feeñal coobare sëñ Tuubaa sëñ boobu yi nag yàlla ñu dara tawut mu def mu sañ ci fee mu tëdd tey tudde ko Tuubaa ñaari at gannaaw bi mu sañ ci kër gii tudde ko Daarul Xudoos li rabbil aalamiin Mursal Ahmada muy këru wéetaay kër boo xamante ni nii su soxlaa boppam bi fi gëm ak borom fii la ko daan def bi mu fi nekk mag ñi jamonoon teel kër yàlla lañ ko daan wax ndax bu mu fi soxlawul doo fi ñëw mu nekk fii juróomi at yoo xamante ni nii lépp ay wéetaayam fii la koy def jàkka ji sunu kanam fii la ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na ay yàlla laa ko gis sama bët du ay genneer du nelaw du ay gétt waaye bay na xijaab yi ndax yéen la wax ak lii moo doon suñu diggante maa ngi koy gis waaye mënu ma ko jox maa ngi gis it am ñu ko ne li boot ci gannaaw gis boobu yëpp mu ko gis nga ñurul na ko yóbbu ko ci yitte ju kawe ndax yonent bi bi Sëñ Tuubaa toll ci ak cofeel ci moom
tax na mu ne ko sa ñeent fukki at des na ñetti weer waaye danañ la jox martaba pot bu sama te fu amul ñeent fukki at doo ko am waaye loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañ na waaye sëñ bi xeeb na loolu ndax ngeen gis yonent bi ak ñoom ñii topp ci gannaaw moo taxoon mu ni ko loolu yitteelu li ko yitteel mooy mbooloo ñii topp ci gannaaw mu bokk te mooy àll ba dee loolu da nga ca xam ne yittee sëñ Tuubaa yitteel ju kawe ndax mbooloo moo xam ne bañ fi jaaree ak léegi mat ni junni ak ñetti téeméer ak fukk nga laxasaayu ni ñoom nga bëgg a daal góor na du ko def waaw te du doon góor ñi la waaye góor biir kon suñu borom jox ni beneen moom bi ne rijaal bi Sëñ Tuubaa ne ca bopp ndax ñu tëll te diir bu néew la dox nag ni daf naa groupe ba maa nga ci seen biir shahida Allaahu bi anni waahidun min ahli badrin maa ngi xam ni jaay te bi ñu taxawal yoon bi amul fanweeri at ak lu nekk ñu ngi gis ñooñu ñëpp atam motagul kon yitte yu kawe moom la donc day xame yitte seen soo ko dee nettali nag li ci bëgg mooy nu roy ci yitteem jooj yi jéem a def effort dëgg tànk yu wóor dox wuti ndax fanweeri at nga taxawal lu toll nii di màgg ba heure bii ñeent fukki at nga mën a gis yonent bi nga xam ne saafaxani lay wax saafonte naag yonent bi saafaxani rasulullah léeg-léeg mu ne axbarani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci mooy bu salli wa sallim ala mukallim lay wax kon day wax yonent bi di topp te loolu yitte ju kawe ko may noonu bi mu wanee gannaaw ak léegi ma dëggu téeméeri at te ngeen gis ko tënalu kon suñu yitte suufee na te moom it diggam ak yonent bi def na junni ak ñetti téeméer nangam su demee ba ni yonent bi nee na ma wala mu ni mel naa ni Aboubacar ak Seydina Omar ni ñu taxaw ak yonent bi mel naa noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa yére ni li sa yére ni kal ali wa sax bi salmada loolu la wax yitte rek ko may yitte jooju nag ci la woote rabbi ashaabaka bil himma la wax yaral sa njaboot gi ci yitte ju kawe foofu lañ Sëñ Tuubaa woo woowuñu ci kër yu rafet woowuñu ci oto woowuñu ci xaalis woowuñu ci dara yitte ju kawe suñu diggal suñu borom rek la woo bu ko te muy wut nag dafay leen ni jotuwu leen dara loolu ci jàkka ji la xewe kër gii di këram daa amoon jàkka ji néeg bee di néegam tuuru néeg bi nag moo yóbbu kër tuuru kër gi moo yóbbu quartier bi waaye néeg ba fa la daan def ay xalwaat yu bari liantikat mu koy def ci jàkka ji sëñ Mame Lamine Gueye mooy Baye Moustapha Gueye bii wanante Baye Gallo gannaaw te jàkkaarloo ko sëñ Soy mag ñi bari na lañ ko xam bàyyam nee na toog nag sëñ Moussa sëñ Touba ci buntu kër sëñ Touba ne ko diggante fii ma toog ak fi pencum suñu borom bi di taxawee sori daal la xaju fi waxoon naa di wax dara yooyu yëpp rek mooy bëgg nu bàyyi xel orma yi barab bi am ndax bari na lu nit xam am te xamu ko te ngeen boo ko amee te xamoo ko doo ko jariñoo coono ba mooy ëpp njariñ la moo tax léeg-léeg nga gis nit def aw defin ci biir kër gi wala mu yor comportement yoo xam ne da ngay xam ne xamul dara sëñ Daara Touré ñu bari dara ñu xam nee na maa laaj sëñ Mbacke Mate ko daal lu nit ñi wax ba ko daal xam-xam dëgg la wala dëgg sëñ Mbacke Mate ko lu mu doon mu ni ko jàkk ji nee na bis bi seet sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon sëñ Mbacke Mate ko ëpp na ko ëpp kon sëñ bi dana gàggante jàkk ji waaye fi mu ne mënoo def ci bopp nit ñi dara lu tax jàkk ji di fees mooy lu baax ko yomb dëgg gu ñuy bokkante amul fenn dëgg gu ñuy bokkante amul fenn boo gis nit ñi lañ doon di bokkante làmbal la ne la ko dëgg jàkk yëpp ak rajo bunt yëpp la ñuy ŋàlli dañuy noonu bu bëgg a dee waaye doo am ñaari sàtt dëgg la marché kenn mu soññi sa morom waaye baggal baggal boo gëmee daal ci kaw nit nga gis ni nee nañ tax waxoon naa ko ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare waaye mag ñi nangu ñu julli ci taatu garab yi la ñuy julli mu ne ko foo xam ne foo julli dem àjjana nga ñëpp ba ñu julli jàkk fu ñu ko rëdd tedd na waaye jàkk Sëñ Tuubaa ndax jàkk yëpp yàlla ko moom waaye da koo dénkaane
yii nag Sëñ Tuubaa la ko dégg moo koy sàmm kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ Matar Diop Diop itam nee na am naag sëñ Mbacke Madina ñu julli ci jàkka ji ba sëlmal jiit laal te bay dugg ci biir kër gi sëñ Mbacke Madina di ko gees di ko Matar mu di ko Mbacke mu di ko xam ne ñëpp bëgg te jaayu fu mu am ñun ñëpp bëgg te jaayu mu di ko ah loolu fu mu am ak ku ci bëgg nooy def mais bu joxoon ko biir kër gi ne ko ñu ngi fii mu di ko ku ci bëgg nooy def mu di ko da ngay topp suñu gannaaw yoon wi nag moo naqaree waxee fi mu doon nii ndax farfarloo gi mooy dañoo séddale ci ay kër te kër amul kër Sëñ Tuubaa rek am genn kër amul kër Sëñ Tuubaa rek am kër bu mu fi man di doon nag loo ko mën a naatal bu fa Sëñ Tuubaa jógee ay xott dafa des sëriñ bi rek yoonu mu di bépp boole nga jëloon bañ doon benn biir nga teg leen ci benn balance kër Sëñ Tuubaa teg ci balance mu wax na du ci kenn ci noonu Sëñ Tuubaa du kenn ndax doon na li mu doon ba pare lu door koo topp doon na li mu doon ba pare door a amul njaboot kon li mu doon njaboot gi taxut li mu doon taalibe yi taxut te njaboot gi taalibe yi li ñu doon Sëñ Tuubaa tax ceeb bu ñu mën a jox rek Sëñ Tuubaa tax sëñ boobu bii nag daal daa dogal juróom-ñaari at la dëkk fii suñu borom boole ko ak noonu jamono bañ waree rek ca poor googa ca poor bay sa sëñ la génn am na tubaab bi fanweeri at ak ñett yoo xam ne tànk këpp jaww Touba fanweeri at ak ñett yoo xam ne sëñ bi tànk këpp jaww suuf Touba ba ci keroog bi ñu jógee Pays Jolof war a dem Njaaréem wax naa sëñ Mbacke bu ni ko damaa bëgg jaar ngeen di fanaan su ma xëyoo puus biir Touba sama tànk yi namante ko suuf dëkk sama bët yi tege ca garab yi waaye natt bi suñu morom teg bi muy jub kàddu bàllu yi nee na ko suñu borom waxante moom ci lisaanul xaal ne ko sa bët bu tegee ci garab yi Touba lu mu may la naa ko nangu ndax xam na fu Touba toll ci moom te xol bi dara warul génne yàlla rek ci war a def nee nga kaala boppam ji la muur wax sëñ daam ni ko bagage bi na fanaan sa kër man suñu borom nee na kër daa wax man loolu lay fanaan sëñ daam nee na ma sëñ Mbacke nee na ma xam ne li waxoon lay bañ bu tedd bi ma ni ko nit fu mu fanaan fa ay bagage bi fanaan mooy màggal gii waa kër sëñ daam Abdourahmane looy doon di màggal ci tam xarit bi mooy boobu sëñ Tuubaa ñëwee nga xam ni timis la fa agsi te fajar la fi jógee jàll gerte sëriñ bi dem Njaaréem am foofu fukki at ak juróom yoo xamante ni génn ñaari yoon la ko génne benn bi Kourou Mbacke la ñëw 1918 maam Cheikh Assa moo ñaan autorisation bi génn bis bi mu ñëw Njaaréem ñëw Kourou Mbacke yenn ko bëggoon mu dem bi ci des gouverneur général moo ko convoqué soxla ko Dakar sëñ bi dem fekk ba ñuy yëg escalier même loxo mag mu aj ci magum sëñ Moussa bi ci des mu aj ko ci magum maam Cheikh Anta ndax boobu jub na mag bi ñuy yëg escalier benn géwél bu ñuy wax jaay ji bay ni ko fii nga toll ko fi mos a toll car rëbb tël naw fasam te teewu koo jaaxal yow rek yaa fi mos a toll karawaas bi soo fas mu gersu Cheikh Anta ni ko nañ ma may juróom waaye fukki at yooyu yëpp def keroog bi xew-xew bii xewee nga xam ni tubaab yi liñ doon jéem mu tël suñu borom li ko ko dogal kullu nafsin zaa'iqatul mawt waa ji la door a am lii mu bëgg te mooy waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismihaa bi jaahi xayri man abad jàng nañ ko ci Matlabul Fawzayni waaye xamul noonu lu muy tekki ndax fanweeri at ak juróom yoo xam ne fanweeri at ak ñett yoo xam ne loolu jàppandi woon keroog bi sëñ Moussa jógee Ndiakhène nga xam ne tisbaar weesu na te toog sa ñëwagul mu wax mag ñi wax ko seenu jaaxle ci sëñ bi ndax jot koo gis te xamuñu lu ko waral ba jullee timis mu jóg seet ko gis ni suñu borom ñëw naa ko dogalam laata fajar bi jot defal na ko ak bëgg mu indi ko fi mu dëkk tey te aw fit la ko defee su na yoo xam ne loolu bu ñu koy wax nañ ko nekk li ñu wane ndax léegi yóbbu sa bàyyi Touba moom yomb na waaye ba mu koy def jafe na ndax ñu ko téye kon Touba bu tollee nii mu toll Sëñ Touba tax waaye Sëñ Moussa lañ koy santé Touba nii mu toll nga xam ne Dakar lañ koy dëkkaleel nga xam ni fekk nañ fi doom yi ki ko sañ nga xam ne dëkk bu toll nii nga fekk ko doom yi ku ko sañ loolu amul ci àdduna te dëkk bi amul woon aw yoon ndox mi neexul bay na góob jamaa fee yëngu pétrole fee yëngu or fee yëngu
te nit ñi dara kenn mënta tey sa bopp sëñ Tuubaa bi te xam moo tax sëñ Moussa bi mu fene bu ne yaa indi raay bi yaa fi def jumaa ji yaa indi Cheikh Bamba ci biir ñun liñ des ku bëgg jël ndax dara des dëkk boobu yi mu dëkk ko wóor sëñ Tuubaa moom ci la lépp teg ndax sëñ bi waxoon na ko naa dem Touba te mu xàttal sëñ bi newoon na ko naa dem Touba bu gis pas Touba sëñ bi nee na ko bu ma demee Touba lu ngeen tàmbalee danaa passé su ngeen jàpp mosquée ba dem la dara mel ni dematuma leen woon fenn guddi googu yi nag sëñ Moussa wax ne koy fanaan suñu borom jéggal say bàkkaar guddi googu yi la wax ne ko yor yaay boobu na la jaral jaay mel na ma ci ñëw guddi googu la wax ne ko yor loo may jox te am mbokku taalibe bi mu bëgg a ñëw te amul lu mu passé lan ma naroon a jox ngeen ànd ñëw wóoyu laa bëgg ñu fanaan si Touba guddi googu yi la wax ne yitte ji jar bañ a fanaan si Touba guddi gi asali na mu xaaral suñu borom sàkku ko nit nag mën naa am lu ko gën a waaye suñu borom sàkku yitte yoo xamante ni nii des na ko gam-gam ne ak fanaan si Touba bu ñu askan na maaram loolu nag xëy nit bu ëllëgee bàkkaar ko teg guddi gi ñuy fay bàkkaar bu ko xam jar na sol dàll yi di dox ba fu la bu dàll ya xare ngir daal te sëñ Moussa bi ko wax lan ko dugg sëñ Cheikh Fall Baye ko daan wax ni guddi gi jàll na boo amee même bu nga jaay ko def yaram mu leen di wëndeel ci biir nit ñi ñëpp dina joxoon dina waaw kii lu ko dal ñu daa jaay boppam màggal see yaa ngi jàll guddi la bu rëy boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax loolu képp bu sëñ Moussa yemoon ko doy waaye naa loo ngi nii ci penc bi jumaa mooy yëpp boo ci doon 1 milliard nga génn jumaa sa yoon nekk ko tukki mu laal loolu ci dugg ci dara yi waaye du ko noonu mu ngi noonu Audio Jungle.